waaw maa ñëwaat di dolli rek ci sama vocal bi jeex ci Macky Sall. Macky Sall problème bi mu am mooy boppam la am ak problème nit ku ne nag sa bopp ngay am ak problème lan mooy loolu mooy boo gisee ñu ne yàlla day àtte nit ñi te du tooñ kenn mooy kenn ku ne sa jëf la lay fay Macky Sall dafa lebal Sénégalais yi te bëggut Sénégalais yi fay ko dafa liggéeyal Sénégalais yi te bëggut Sénégalais yi xool lim liggéey dafa lor Sénégalais yi te bëggut Sénégalais yi lor ko Macky Sall daf ñëw nguuru ba nguuram jeex mu bëgg a continuer ngir suul lim fi jëf-jëf ji bon ji loolu mënta ne mu remplacer loolu mënta ne mu ne nag léegi bisu date bi ñuy remplacer effacé naa ko sax te dootuma jàpp beneen lan laa bëgg a wax mooy Macky Sall boppam la am ak problème gis ngeen li Ousmane Sonko di wax bu ko bàyyi démb day waxoon sax Macky Sall day da koy attaqué Macky Sall attaqué wul Ousmane Sonko parce que dafa jub dafa attaqué Ousmane Sonko parce que dëng gi mu def la Ousmane wax ne dana ko lijjanti waxuma échec gi Ousmane waxi échec gi waxu ko parce que loolu wax na ko ba pare nii la ñuy def pour réew mi baax wax na ko fiscalité yi ñuy mayee xaalis bi guur dem bitim réew leb leen xaalis ñëw defar loo leen benn affaire bu ñàkk solo comme potu chambre ci peuple bi xam nga nit xeet bu ne boo leen joxut liñ soxla liñ leen jox mook potu chambre yem ci ñoom te potu chambre sax ka koy jëfandikoo moom soxla na ko xoolal Sénégal ñaata matériel lañ indil population bi loo xam ne ña koy soxla matul 2 millions 3 millions te lépp lu ci bëri ci capital bi lañ ko def yeneen boor yi taxaw loolu mooy potu chambre ci nit ñi lekk gi jubluwuñ ci mbay mi jubluwuñ ci càmm gi jubluwuñ ci napp gi jubluwuñ ci wér gi yaram gi jubluwuñ ci ay yu ñàkk solo la ñuy indi bëgg a def loo xam ne da nga koy séen mais li ma bëgg a wax foofu mooy jëf ji nga xam ne moom la ñu Macky Sall lebal mooy ñu yàqal fukki at ak ñaar di noos gi muy noos mu neex ci moom fukki at ak ñaar jàmm ji mu nekkoon moo ko ay xam nga li ko yàqam mbay laaj mooy maanaam yow boo fiy jóg ëllëg ñi nga xam ne ñoom nga ànd goon ak lu tax ñuy tiit waaye yéen mbokki jullit ñi nga ñëw cim réew doon doomi réew ma di leen liggéeyal fukki at ak ñaar ngay dem ñuy laaj ndax ñi nga ànd goon ndax mën nañoo tranquille wala déet lan lañ def ba tax mënuñoo tranquille lan lañ def ba tax ñuy laaj Macky Sall comme ñoom ñoom nee nañ dañ doon jàppale Macky Sall nekk jàppale wu ñoon réew Macky Sall lañ doon jàppale mais ci lan lañ doon jàppale Macky Sall lan la doon def réew mi 12 ans yi ci lan la nekkoon loolu la Bassirou Diomaye Faye xam loolu la Ousmane Sonko xam loolu la patriote yi xam loolu la sëriñ si xam loolu la taalibe yi xam loolu la réew mi yëpp xam Macky Sall li ko tax a bañ a dem dara lu dul jëfam lay bañ ñu wax ci jëfam lay bañ ñu sulli ko jëfam lay bañ ñu fay ko loolu rek mooy nit nag kenn ku ne looy jëf na nga bàyyi xel ne ëllëg mën naa am dañ la ko fay waxuma sax mën naa am jëf dañ koy fay jëf ju ne dañ koy fay kon kuy jëf na nga jëf lu baax ndax yàlla nga koy gis ak yonent bi ak jullit ñi fi muy mujj mooy da ngay dem bañ bëgg laa fay sa jëf nga daal di am problème ma mujjee ci benn maye bu reelu ñaari sàcc lañ jàpp kenn ki ñu ne dafa sàcc lan masalan doomu limon lañ la sàcc keneen ki sàcc koko ki leen jàpp ne léegi ku ne ci yéen lim sàccoon dana koy def ci gannaawam gi rek borom ki sàccoon limon bi ree li tax mooy lu tuuti la jëloon moom ñu wax mu ne borom koko bi laay ree xoolal la mu yenu woon Macky Sall bu fekkoon jëf ji baax la def tey bu fi tolloo ni Yassir Arafat lay mel tey bu fi tolloo ni Erdogan lay mel tey Erdogan buñ ko bëggi coup d'état tey bu fi tolloo mi yoroon moromi nawlay président yi nekk ci Afrique tey di dund ak moom ku ci mel ni président bu Rwanda Paul Kagame tey bu fekkoon jëf ji baax la doon jëf ak Sénégal yi tey ay nit dañuy génn di manifester wu pour bu Macky Sall dem donte la temps jeex na bu boobaa comme da doon jëf te yàlla tax te mu doon jëf ji baax du bañ a dem xam ngeen lu tax du bañ a dem mooy day sonn day bëggit keneen jëf am tuyaaba comme moom day xamit ne bu fi jógee kenn du sulli ci gannaawam luy jar muy rey boppam ba yàqaay élection doon layee Karim Wade ak Rose Wardini du ñoom la doon layee ngir ne ñoom dañoo nar a yàqule dañoo war a bokk ci candidat yi donte le candidat yi bu ñu nekkoon 200 personnes kenn la Sénégal yi jël dénk ko Sénégal kon xam nañ ci ne danañ yàqule ji xanaa teel a yàqule ak yéex a yàqule mooy problème bi ñu teel a génne ak Sénégal yi génneel la seen bopp mooy problème bi mu ne ñaar ñooñu niñ ko defee baaxut dafa am nju njaaj bëgg a layee ñooñu ngir bañ ñu sulli ji ay mbërëm ëllëg ba ku sa xel guddut da nga naan ay la yoon wax na dëgg nangam député yi ànd ak moom dem assemblée nationale sos seeni fen layee ko ne Karim Wade dañ ko dugalee baaxut dafa am manipulation bi ci am bëgg andi loi ñu ne ko loolu du fi am mu xam ne buntu boobu baaxut mu ne léegi ñëw leen ñu jaroog ñu yàqal juróom-ñeent yi ñu yàqal fukk ak juróom-ñeent yi ndax xelum nit muy xalaat mu ànd ak xel dana ko d'accord Sénégal yi rek benn affaire moo de ci ñoom dafa mel ni ku yor oto la wax ñu gëm ko ku yor 4x4 ko la wax ñu wóolu la ku nekk ci palais Macky Sall day fen suba ak ngoon
di fen yoo xam ne wallahi borom saretu mbaam bu doon fen yu toll noonu dañ lay jàpp yaag sa mbaam rendi la parce que sa fen yi dafa bari mais Macky Sall comme mu ngi ci palais bi lu mu fen gaa yi gëm ko lu mu fen borom alal yi lu mu fen fenkat yi comme moom lu mu fen sàcc yi ànd ak moom lu mu fen nit ñi bon ñi ànd ak moom lu mu fen naafiq yi ànd ak moom li mu fen ñi ko dàq fen ànd ak moom lu mu fen li ñi fenam yi jëriñ toog ànd ak Macky Sall ci fen yi fan la Sénégal jëm fen suba fen ngoon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu léegi lii nag lu ci waay man ay waay léegi lii lu ci waay man Sonko de wax na la ko nee nañ ku la yéene jàmm la nguur bakkan la day jeex amul lu dul jeex firaaw na sax dafa jeexle woon te moom doon na taxaw ne sax moom mooy yàlla ah yow nga bëgg a dippee sa bopp yàlla te doo yàlla Macky Sall am na patriote bu la ko fi doon wax sax doo dara da ngay dem duus comme nit ñi da ngay def nangam ak nangam mu ngi noonu loo gis bakkan la waaw àdduna moom amul lu dul jeex ci àddina bu neew li ma la waxoon rek bu neexee dafay jeex bu naqaree dafay jeex bu gaawee dafay jeex bu yéexee dafay jeex amul lu dul jeex léegi lii lu si waay mën yow yaa ngi jàpp ndaw yi réew mi di leen rey di dagg seeni tànk di dagg seeni loxo mu nekk risque bu rëy mais tawul ba léegi ñu ngi lay wan ne ñoom benn nit la ñu bëgg muy la savant envoyé di jëb yi lañ bëgg te ñëpp moom lañ bëgg maire yi sax léegi wan nañ la ne moom lañ bëgg da ngay gis ay maire sax ñu ne la ñoom Sonko lañ bëgg dara bëggloowu leen ko de su dul ñaawteef yi nga ko teg yërmande ñu topp ko mi ngi noonu léegi lii nag bu ci waay mën mënoo ci dara Macky Sall da ngay tari nag suuratul muñ rek comme ni ma la wax rek soo ko taree amaana yàlla jàppale la si sax nga sa xol mën a féex tuuti noonu la rek